La seen number one di Bawal waaw. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal leen ñu ngi amal mbégte ak contentement si topp bi ngeen ñu topp ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax waaye mbokk yi tey nag bu ngeen gisee ki ngeen jàkkaarloo kenn dootu ko leen ko présenté ci wàllu làmb muy kan man maa ne li avocat di Bawol di def lu am solo nag ci TikTok bi macha allah di défendre mbëru Bawol yi di wax si ñoom lu rafet képp ku ko gis rek lu baax nga ko xamee fépp fu mbëru Bawol nekk rek mu ngi lay jàppale si dooleem si communiqué am si léppam tey nag ñu ñëwoon fii nag fekk ko dañ koo bett nag muy doog a wàcc sonn nag mais mu nangul ñu émission bi ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax balaa ñoo def dara rek dañ koy jox micro bi mu daal di nuyoo avocat di Bawol nuyu nañ. ñu ngi lay fay doom day maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax di nuyu ami internet yëpp di nuyu képp ku ñuy seetaan di nuyu képp ku di bawal bawal képp ku di séeréer Mboyeen TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax comme que bari na sama mbokk yu nekk foofu noonu sama xarit yi ñoom Cheikh Ngom Pape Ngomin ñoom ñëpp di leen wax o fogole séeréer maxey simnaan maxey gidmaanu na paax tu ñaanaanu na paax rek wallaay ndeysaan kontaan avocat di Bawol ñu ñëw tey ci li nga xamante ni moo dox si diggante combat bi nga xamante ni Assane Ndiaye moo ko tëgg muy diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye ñu gis nag coow li bëri na parce que su ma juumul sax ñu ngi lay gis sax ak ci TikTok bi ak waa Yaraax ngeen di sànni tey xeer macha allah mais nag ñu gis si la nga xam ne nag def ñoo neex parce que yéen a ngi tooñante gis ñu débordé vraiment li ngeen di def am solo mais combat wu lan nga ñu si mën a wax. waa di nuyu waat bu baax Mbaye Gouy Gui di nuyu te xam ne di nuyu balaa may nuyu sax Mbaye Gouy Gui damay nuyu Assane Ndiaye ndaxte la 27 comme ni ma wooxee bawal bawal gépp dañoo war a génn ndax 20 ans de bawal la Assane Ndiaye di fierté la moom lay feete te 20 ans de bawal du ay caaxaan gis nga ñun bu ñu toogee bay tudde suñu bopp avocat de bawal grâce à Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye ndax bi gaa yi di bañ koo fi ne Camon Town ngay bañ di mer wala ñu naan la kaw ga nga dëkk ngay mer ñoom dañoo bàyyi loolu yëpp ñëw tudd bawal production ñii tudd xam nga moo Fallou Ndiaye feer ci li nu doon te tudd feer ci bawal bawal ba tey ba ku nekk bëgg a doon bawal bawal bu ko ci xulool sax danaa la man bawal bawal laa kon rôle boobu noonu Assane Ndiaye ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax a baax a baax di la wax di la ñaanal ci bés boobu yàlla def ci jàmm bu baax a baax a baax. mais combat bi nag mënta yomb ñu yaraax ak bawal moom mënul yomb donte nii la ñu def duñu xaw a jaxasoo ci sunu biir yenn combat yi mais combat Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui wax ji bari na Moussa Ndoye dem na tukki ñëw neevi toll nu ko neex mais Mbaye dafa toll ci làmb foo xamante ne nii am gëm-gëm boo xamante ne nii wallahi al asim ay xulekuy bët ak ay funki daanu ko Mbaye ñu garaaw la daan Mbaye boo toppee palmarèsam képp ku mës a daan bërëm bawol rek Mbaye Gouy Gui daan na la est-ce que seetlu nga loolu képp ku mës a daan bërëm bawol bu nii bu bërek yow Mbaye Gouy Gui da lay daan. macha allah ku mës a daan mbëru Bawol Mbaye Gouy Gui daan na la ñu gis combat bi taxaw coow li bëri parce que gis nañ sax lu mujj jàkkaarloo bi passé coow li fa amoon lan la. coow li fa amoon lu dul waa yaraax dugg nañu ñoom jiitu dugg seen supporters yi toog ak yenn gaa yooyu noonu rek toog ci kaar di xaar Mbaye Gouy Gui ñëw bi Mbaye Gouy Gui ñëw ñoom ñu taxaw ci bunt bi commencé di saaga Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui naan nii nañ fi jóge xam nga gaa yi àndal xam nga bawol moom lu ci ëpp maslaa lay jëkke balaa moo tàng bu ñu xësee tàng nag tàng nañ waaye ci maslaa la ñuy jëkke lu mën a xew dañoo ferpele moom ji maslaa di kii Mbaye Gouy Gui naan ñii nañ jóge sama kanam ñu ñëw di fëgg oto bi naan Moussa Ndoye Mbaye dereti xelal la yor. mais est-ce que mer boobu arrangé na Mbaye ci combat. non du ca mer ba Mbaye du bëree mer Mbaye naka jekk chaque signature moo sa signature bu muy bëree ku muy signature day ngay foog ne moo marle noonu la kii da ngaa foog da ñëpp doon noonu mais loolu moom Mbaye xol bee baax loolu lu kii supporters yi nga xamante ni ñoo doon jéem a jaay affaire de fit di ko jéem ne ko dañ lay carte ak yéen ci mbëri yaraax yi di ko jéem ne ko doo dugg fii Moussa Ndoye fi nekk loolu la leen doon won ne leen du ma ragal da ngeen di jóg fii sama oto dugg mais Mbaye ku ne xam ne ne du koo xamante ne nii day indi violence ci lam wala koo xamante ni day kii dëgg la nag bu yaram wi tàngee moom dina xaabari jaas mais bu passé na moom waaw. ñu gis yaraax booloo bu ñu def instant yi nii surtout nag ci préparation combat bi nii ñu gis sa doom day wës jàmbaar chaque jour mu ngi gën di wax am na sax kàddu yu mu waxoon nga gën tontu ko
préparation bi ak Mbaye Gouy Gui di préparé Tapha Tine di préparé ñaari préparation yi lan nga ñu si. Wës day jaay làmb ji mais ni mu koy jaayee baaxul en tant que mbër ak moroom mi quoi loolu bu ko Yaya doon def Yaya bu yaraax Yaya tiktoker sama gaañ sa waay waaw bu ko doon def garaaw dinaa xam ne Yaya day jaay làmb ji mais moom mbër la dafa am licence am drapeau bu mu porté ci yaraax mais bu waxee ne Mbaye Gouy Gui dañu koy xam nga bu waxee loolu noonu rek am na ci yenn supporters yoo xamante ni sax dañ ko doon supporter te bëgg Mbaye Gouy Gui di ko supporter Mbaye Gouy Gui mën nañoo effacé wu ci moom du ñu xam ndax làmb la rek noonu dafa am loo xam ne supporter moo ko war a def am loo xamante ni mbër moo ko war a def mën na gunge doomu ndeyam caatu yaraax moom itam dafa dooj ku mën a wax ba nu ko laajee dëgg la wax na communication bu rafet dem barki dem sax gis naa mu xaw a yëngal tuuti sànni Mbaye Gouy Gui ay xeer waaye làmb la. melul noonu quoi moom day jaay bés beek yooyu noonu saar yooyu la wës jàmbaar wala demee mais ni mu jëlee combat bi ak ni mu ko defee di dépassé yooyu baaxul yooyu mbër du ko def moroom bi loolu da ko war a bàyyeeg supporter yi na ko bàyyeeg Yaya rek maak Yaya ci TikTok bi rek maak Yaya bu Yaya ne benn ma ne ko 199. est-ce que ñu ngi xaar Mbaye nam doon bëree arbitre soufflé rek mu andi la sañ-sañ ne la maa la ëpp doole dama lay daal. man bëri bawal mbër yi ma ci gën a gëm Mor Kanka da cee bokk Mbaye Gouy Gui da cee bokk Mbaye Gouy Gui dama ko gëm damay gis naa nag groupe WhatsApp yi ñu naan ma Mbaye mënta bëre koo xamante ne yenu rek koo xam ne mënta bëre te saa yu la jàppee mu jeex lan mooy mën a bëre dàqa la bëre jine te saa yu ñëwee ñu daan la sëg mën a bëre feeñu mën a bëre mooy nga am sa kale boo xamante ni foo jàpp nit mu jeex te Mbaye loolu la ko yàlla jagleel Mbaye neexta dóor ci lam ndax ni muy bëree la boo doonee xeexkat marle da koo bëggoon yéene ji mu amoon ci moom dóor koo dóor a dóor ba mu tëdd ba arbitre sifflé la daw talal ko loxoy dugg ci gardo bi loxoom ne bërit mu ne ko taral te bu la jàppee di nga tar leneen lu dóor Moussa Ndoye na xaar leneen na xaar lu ne ci Mbaye lu ne na ko xal na ko xaar. macha allah kon Moussa Ndoye yaakaar naa les avocats di Bawol nga jàkkaarloo moom nag gëm-gëmam lay waxee nag parce que xam na mbëru Bawol yi parce que yàgg nañu mu jaar si làmb nag doon bëre dem ba toog xam nga nekkal fi mbër yi kon moom lépp lu mu wax si mbër yi gis na ko Moussa ngi entraîné Mbaye ngi entraîné làmb ju nar a neex lay doon waaye sunu mag sunu lépp muy Assane Ndiaye moom mu teg journée boobu ñu ngi tam moom itam comme ni mu ko waxee rek ñu ngi koy jaajëfal parce que wax dëgg si la ñu ngi gis mu ngi béy waaram Bawol parce que saa bu tëggee rek li ci ëpp mbëru Bawol yi ñoo koy bëre kon kooku deretu Bawol bi mu ngi daw si yaramam parce que mënoon na tëggal ay boy town te kon su boobaa li muy woote safut mais vraiment ñu ngi lay ñaanal bés ba réussite totale kon lan ngay wax ki nga xamante ni mooy suñu grand frère suñu lépp muy Wouly bu nekk ci société ba nga xamante ni vraiment jamono yi ñu toll nii yaakaar naa moom moo ne si kaw loolu moom ku ko bañ ku ko nangu moo ne si kaw. original ambassadeur Cobra soo gisee balaata may def émission bi dama naan Cobra ñi may ñàq nii ndax énergie bi muy génnee rek. mais war nga ko wax nag mu ñëw Mboyeen de parce que gars yi maire yi Mboyeen ñu ngi naan lan mooy Cobra war naa ñëw Mboyeen. xam nga maire yi dañuy dem tool. dañuy dem tool nawet bi moo tax ma la. nga dem tool laal sas frigo laal ci sas Cobra naan ko tëdd ci kër garab gi. daar kala boo añee ba suuf ay susuma sunu paayi dëkk yi da ngay man da gen carton laa ci yóbbu woon ci këy bi def ci félicitaire ba mais da ngay gis sunu paayi jóge jékki-jékki Assane jox ma ci original boobu benn waay ma ji jox la nga naan mais yoonu tool lañ ko bëgg a def danoo mel ni kuy naanam ndox ndax ndi boisson bi neex da ngay gis nga jox benn paa mu tëb ne ko tànjat jollu ko benn bi yoon daal di ne la joxaat ma beneen ma ne leen déet du noonu nag. macha allah kon yaakaar naa Wouly kon ñu ngi lay xaar nga dugg si Mboyeen nag parce que ñu ngi koy dégg te bëgg nañ ko fa. mais nag di ko ñaanal ko waa te yéene nañ ko torop ndax vraiment sunu papa As Ndaw Ndukumaan bu ñëwee def Wouly ambassadeur kii original ak Cobra vraiment yéene nañ ko ndaxte doomi Bawol la doomi Reefan la te bépp mbër amut mbër bu mu ko ci dut jàppale xaaj ak seen bëgg naa nag fan si club Tapha Tine bi mu jàppale leen ci ay billets Wouly lii maa la ko ñaan suñu papa As Ndaw Ndukumaan waxuma Tapha Tine waxuma keneen fan si club bi na leen jàppale ci ay billets bu nu mayut ñaari bolok sax mu may ñu ñetti bolok ñu pour booy mobiliser wu dem waaw wala njëgu kaar loolu maa ngi ko ciy talal Wouly suñu papa As Ndaw Ndukumaan nga waxal ñu ko mu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax di ci woo autorités yi Bawol yëpp bàyyi ñu sunu maire président Amit Dieye bàyyi ñu Jibi Thiaw bu Reefan bàyyi ñu autorités yi bàyyi ñu kenn ñëpp ku ci nekk ñi ngi lay woo nga jàpp ak fa sa doole yem ndax instant bi vraiment soxla nañu ndimbal torop pour ku jàppale fan si kër bi
pour ku dooleel fan si club bi voilà. lan ngay wax Mboyeen TV. Mboyeen TV di sant waa Mboyeen TV bu baax a baax a baax di ñaan yàlla yokk leen mu am ay millions de vues ndaxte ñun sunu alal la man déggoo li ma la wax man lu jëmee côté bee rek lu ma ci mën pour mu yokku rek ci laay def man soxoruma awma dara itam kiiwuma dara mais dama yéene nit ñi am barke Seydina Mohamed man bu ma la gisee nga yëngu ci yéen itam yéen laay topp fu ngeen mënti nekk ndax su moom paree lu ngeen ma kii dama koy partager ci groupe pour ñëpp jot ci. jërëjëf mbokk yi kon gis ngeen ko noonu avocat di Bawol la woon moom lañ seet si woon tey macha allah kontaan nañ nag parce que dañ koo fekk sax mu jàpp mais dafa bàyyi lépp ñëw ne Bawol laa dëkk kon waa Bawol bu ñu soxlaa rek képp ku soxlaa rek da ngay xaar waaw vraiment moom itam mu def analyse yu rafet ci mbiri Bawol yi macha allah kon mbokk yi Mboyeen TV la woon di leen wax rek bu leen fàtte di abonné tey partagé ngir mën a yaatal liggéey parce que olof Njaay ne na peccam liir bu neexee ndey jaajab sa mbagg ya kon di leen partagé di aimé ngir liggéey bi mën a avancé jërë ngeen jëf